ndeysaan lu waay doon jaay leen mu lamb lu waay doon jaay leen mu lamb oho Calme Ndour bi tey ñemewu ma ko waa Lat Diop waa Lat ñu ne déet waay nga dem jam ñaajo nga xam ne nii Cheikh Ibrahima Fall doon ba ñu fay wax bàyyi jaf Youssou bu nit ñi wax yow ngay liggéey waaw Caat bu Waalo ak Calme Ndour ñu koy wax Grand Mbagnick Grand Mbagnick ak Caat xaritu yaayam Caat day laaj njoganal yaayam tey daa jooy ayo Caat ñoom ñaar arbitre lay wax lamb ba jëli lamb nangu mu ngi constaté arbitre Cissé ku nekk taxaw nga ci sa benn béréb la ilaha illallah mbokk yi ban heure ndeysaan Grand Mbagnick arrêté na 19 heures fii ci arène nationale Caat bu Waalo Grand Mbagnick arbitre suuf la na Caat a ngay arrière Caat njogonal amul foofu de maa aussi lekk na njogonal li demal bëre ji waay Kalban ndeysaan ñoom ñaar Caat bu Waalo Grand Mbagnick waay Caat boolu añ bi njogonal bi sori na la de la ilaha illallah Caat a nga arrière xar nga fuufa la daam lu muy jëli xar nga fuufa la wala muy xar nga fuufa la xam nga mbër yi sëriñ si ndeysaan ñoom ñaan ñu lewanto Grand Mbagnick wàcc na ndeysaan Yaxya Joob Yékini bi muy démarré nii la meloon ndeysaan ndaanaan loolu ba muy dajeeg Grand Mbagnick door nañ ko mu daw waaw xëy na dafa bokk ci tactique yi waay taxawal waay non dañ ko sës lu mu attanut Caat yaa jël avance taxawal rek Caat day am jom bëre fo la waay ku daan rus ñoom ñaar ñu ngi lewantoo arène nationale ndeysaan bi si tey bi mu del see si ta Papa Sow waaye Jàmbaar Wrestling tegu ko Mansour nekk sa papa Mansour Ba la ilaha illallah muy journée boo xam ne nii di ngeen ci gis fecc di ngeen ci gis tuus di ngeen ci gis ambiance muy la 6 fii ci arène nationale si ta Papa Sow grand juyee naa mu takk na ko jàppoon nañu ndaama jéegut njool da ko bo rotation Caat ngay jarganalu waaye bu ko jàppee lamp yi fay njool ak ndaama caxabal da nga gàtt da nga mel ni man ab yel da nga mel ni man ab yel mooma tee mën a bëre gàtt waaye ngàtt sof yaay ju ko weccoog njool mu géey Grand Mbagnick Caat bu Waalo ndeysaan gaay yi Sénégal daal ñoo bëgg lamb jaan nag door suñu aada la suñu culture la noo ko moom ndeysaan léegi maa ngi fekk Tyson kor njaaj ca kaw ma ne ko kere bi ngay bëre ki nga xam ne nii mooy Bombardier caaye nax sa gor nga solon mu ree ndeysaan ñoom ñaar jàppante waaye bawol la bawol day am jom ndeysaan ñoom ñaar jàppante Babacar Sène nuyu naa la borom Yoff suma xarit Ali Ba ndeysaan Seri Fatima borom Wakam ndeysaan mère Marème Bala yaayam maa ngi lay nuyu sama xarit jàpp na ko la ilaha illallah jàppante mu ngi koy door mu ngi xeex ñu ngi xeex ñoom ñaar ñu ngi xeex ñoom ñaar jàppante nañu ñoom ñaar arbitre atte na leen am na ku dem ardo mbaadu Grand Mbagnick a dem ndaama yëgul njool
Makan Ndama yegul asa del subaana ci digg géew bi ñoom ñaar Caat bu Waalo ak Grand Mbagnick dem nañ ardo léegi waaye Makan ne ne sëriñ bi waxoon na ko ne dinañ dem ardo waaye waxuma kan mooy daan waaye wax na xam na moom kii daan Makan xam na kii daan ndaxte sëriñ bi dañ ko bu demee. ci xam lamb rek la ko teg. waaw ci xam lamb la ko teg waaye des fois it dañ lay jox tegtal ndox du bàyyi yoonam sëriñ si am na lu leen yàlla may de waaw waaw ñoom ñaar at bi waat na leen ci diggé bi waaye Caat daal moom dafa bëgg ruq bi xaw ma lu mu gis ci ruq bi xaw ma boolu njoganal ba xam bu Caat dafa ne xaw ma daal xam nga Caat nag daa bëgg Mbu Caat ba mel ni Papa Ndiaye daa bëgg njoganal Papa Ndiaye ka bëgg njoganal Caat moomu wala ka Caatu Xadi Sekk ka bëgg njoganal lay laay la laa li ko njoganal jaral kon daa mel ni kii mu ngi dem ci angle bi moom Caat Papa Ndiaye sama morom a ngi nii de Caat la doo ñëw jàppale ko lay laay la laa ñoom ñaar ñu ngi lewantoo dara xew gu sorente dañu wuy balaa am njëriñ toj Makan mbër yi fekk jàppantewuñu làmb ju du yegg yéen a jël avance. dañoo ñamante ñoom ñaar. dañoo ñamante ñoom ñaar. waaw moo tax fi mu ne nii dañuy taxaw. waaw ku nekk xam nga lu sa morom di sof nag waaw gaay yi dégg nga gaay yi bala ngay xam sa waay nga ñam ko. dañ ne bala tuxu ne cuxu na wala waay yawee ñaf ko dañoo ñafante xam lu nekk la ilaha illallah cay lamb yooyu yëpp ay xeetu bàkk la woon paay dañ ko daan bàkk njaajaan jine xam sa kër te xamoo këram njaajaan jine ñi ne mbaara bukki bu xamul mbaar di nga sabinu mbaara bukki ndeysaan dal di yëkkati sengoor gi ñu sutti ko soow mi ey lamb ñi sumkaañ ko wala xàpp sama xaal daagu naan loolu bàyyi Makan daan na ko way ay la ilaha illallah tubaab bu jor yàlla na ko yàlla itam duraate goot maa ko moom foo yëngu ma tem nax la ko fi ñoom ñaar ñu ngi cokkaasante Grand Mbagnick a ngi dox ci koom Kalba Ndour ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi lewantoo dara xewagut Grand Mbagnick Caat jël na ko ñu ngi xeex génn na ko tataf jël na ko ñu ngi xeex ñoom ñaar oh waaye dafa toog ci tànkam pied yi baax na loolu mënu ko yóbbu mu ngi soor suuf gi daa xam ne ndaama lay bëreel Grand Mbagnick ndaanaan la boo gisee ni mu yooroo rek Caat fi mu dugg tey fan la Caat boolu njoganal ba lekk nañ ko te gaa yaa ngi koy seetaan de Grand yaa ngi koy seetaan de Papa Ndiaye Tafa ak Ilimane nga lay seetaan de lamb li ci garaaw mooy bool ba fokk nañ ko yóbbu ci bunt bi ngay yem bool bi yombu ta jot de Makan boolu njogonal bi Caat bi du ci gaaw a jot de waaye day yàgg rek dama junju Alaaji Cheikh Ndiaye na metti waaye dina yàgg ndeysaan na metti na yàgg waaye ndam li rek ndeysaan na metti nag kooku ma fekkoon mooy fils de Serigne Ndiaye bàyyi ma Moustapha Gueye kere bi ñuy daje ba Demba Diop événement la woon bàyyam kere muy daje ki nga xam ne nii mooy Balla Beye numéro 1 yaay Satu Ndiaye yaay Moustapha Gueye yaay Satu Ndiaye Serigne Ndiaye sama papa ñaaña Gueye Gana ñaaña Gueye Gana Sogi Gueye Gana Caba Gueye Gana muy jaw Moustapha yor jaw gi di jaw raja jagir ragin maawo raja jagir Serigne Ndiaye jël ban naa ko lii mooy sa baaxu maam ndax ña ñu bari nag dañoo fàttali Moustapha Gueye Gueye Ndioro borom bawol la ilaha illallah anan yer ndeysaan Mbaye Gueye tax ñu ubbi stade yi yàlla na ko yàlla yërëm Mbaye Gueye njëkk a laaj 1 million yàlla na ko yàlla yërëm moom Mohamed Ndiaye Robert moo tax lëg bu le karam na ko gërëme coy kon Robert Diouf ak Mbaye Gueye ñoom ñeeru yàq naa ne ku jël ci làmb xaalis na nga leen kii génn seen asaka ba ñuy laaj 1 million kor na ko way yaaye daan na ko fa mu jógee sori loxo yi ndeysaan ndeysaan